mbokk jullit yi ñi ngi sant sunu boroom subhanahu wa ta'ala moom mi nga xam ne du dañ mukk di jëme ci ñun ak rafetal waaye ñu ngi koy sant bu baax ci tawfiixam yi nga xam ne mi ngi ñu koy defal jamono bu nekk ak xéewalam yu yaatu yi di seere ne amul benn buur bu yeyow jaamu ga am njëriñ ñàkk gaa jaamu am lor ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala di seere ne muhammad sallallahu alayhi wa sallama jaamu bi yàlla la waaye ndawam la moom mi nga xam ne moo waxoon ne dañ maa defal julli mu nekk loo xam ne moom rek mooy sedd sama xol yal na ko yàlla dolli xéewal ak mucc ak i saxaabaam ak képp ku leen topp ci ak rafetal ba bisu penc gannaaw loolu mbokk jullit yi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla subhanahu wa ta'ala ndax ragal yàlla mooy dénkaane bi yàlla ca ña jiitu woon waaye mooy dénkaane bi yàlla ci ñu mujj ndax suñu borom moo wax ne dénk nañ ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere ci ahlul kitaab ña leen jiitu woon ak yéen weesuwul ndénkaan ba weesuut ngeen ragal yàlla subhanahu wa ta'ala mbokk jullit yi sunu tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg laayante bi fàttalante ci xutba bi mooy julli wàccuwaayam ci lislaam ak solo soo xam ne lislaam jox na ko moom julli muy nag lu am munaasaba ndax ku ne xam na ne guddik démb gi ci lañ doon fàttaliku al isra wal mi'raj te mooy rañaan gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaane woon na ko fële ca Makka dem ca alxuds jugee fa ànd ak jibril alayhi salaam ñu ànd dem ba ca sunu boroom mu jox ko fa julli kon mën ngaa wax ne bu fekkoon ne julli jëmm la joo xam ne day fàttaliku boppam mën ngaa wax ne kon guddi gi nga xam ne weesu nañ ko barki bii ci la ko doon fàttaliku ci la doon fàttaliku boppam ngir mooy anniversaire am kon dana jaadu bu ñu tolloo ci waxtu wi ñu fàttaliwaat julli ak dayo bi nga xam ne am na ko ci lislaam muy guddi goo xam ne it sunu borom def cee defal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xaas ci boppam nga xam ne doomam ju tedd ja di a Cheikh Muhammadul Fadil moom it ci guddi googu ci la yàlla dogal ci la gën a jamono muy ko amoon taxawaay bu rëy a rëy ci lislaam waaye doon ko amoon taxawaay bu rëy a rëy ci yoon wii di yoonu Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu amoon ci taxawaay yu rëy a rëy moom it ci guddi googu lañ ko doon fàttaliku kon am na munaasaba lool muy guddi goo xam ne it ci la sunu borom subhanahu wa taala farataal julli juróom moom julli nag day loo xam ne mooy li nga xam ne ci la jaam bi di mën a jaaree ba àgg ci boromam ba doon ko texe adduna ak alaxira moom julli te it moom julli mbokk julli di mooy fonk bi gën a rëy bi gën a màgg ci fonk lislaam yi gannaaw bu ñaari baati seere yi jàllee ndax amul lenn lu mën a taxaw ci lislaam te julli taxawul maanaam gépp jaamu yàlla goo xam ne nit ki ma ngi koy def te fekk dafa sànk julli mën ngaa wax ne loola fondewul taxawul kon julli mooy jaamu yàlla gi nga xam ne kenn mënut a def lenn ci xeeti jaamu yàlla yi gannaawal ko loola di baax déedéet moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kenn du am cër ci lislaam bu fekkee ne dafa bàyyi julli waaye képp koo xam ne it sànk na julli day mel ni sànk na lépp diineem bokk na ci liy tegtale màggug julli ak wàccuwaayam ci lislaam mooy malaaka yi sax ak yonent yi buñ bëggee jegeñ nga sunu borom dañ koy jaaree ci julli te ñoom ñoo gën a xam yàlla subhanahu wa taala malaaka yi ñoom duñ julli waaye ku nekk julli da nga caa jël dara di ko def am na ci malaaka moo xam ne rukkoo rek mooy métier du sigg mukk noonu lay jaamoo yàlla am koo xam ne sàbbal yàlla rek am koo xam ne sujjóot képp ca la nekk du sigg mukk ñun nag jaamu yàlla yooyu yëpp sunu borom daf na koo booleel muy rukkoo sujjóot taxaw loolu lépp sunu borom daf na koo jagleel ñun doomu aadama nga xam ne ci julli gi lépp dañ koy def te malaaka yi ñoom lenn rek lañ fare woo di ko def di ko jaamu sunu borom subhanahu wa taala kon loolu li mu lay tekk la mooy julli li gën a màgg ci la bokk ci lislaam waaye bokk julli di julli lii tegtale màggam mënees na koo misaal rek bu doon doomu aadama mën ngaa wax ne julli lim représenté ci lislaam bu doon doomu aadama da nga naan mooy bopp ba ndax doomu aadama mën naa ñàkk lu nekk di dund ba mu des ab bopp moom ku ne xam ne ne bu tàggoog borom moom borom dootu dund leneen la ñuy wax cër bu nekk mën ngaa tàggoog moom di dund ba mu des bopp kon day mel ni ki nga xam ne it julli joxu ko wàccuwaay wala du ko def na mu ko war a defee day mel ni kon moom la ëppoon solo ci diineem ñàkk na ko te mooy julli kon bokk julli di julli lu am solo la ci lislaam waaye day mel ni
bu fekkoon ne dañuy wax ne lan moo mën a jokkale diggante jaam bi ak boromam lan moo ca gën a gaaw su boobaa mbokk mi neel julli la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jaam fi muy gën a jegee boromam subhanahu wa taala mooy bu su jootee mu wax ne kon bu ngeen su jootee dee leen bëri lu ngeen di ñaan ndax ab jaam fi mu gën a jegee boromam mooy bu su jootee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li tàqale diggante ngëm yàlla ak kéefar li la tàqale mooy julli bayna rajuli wa bayna al kufri wa shirki tarku salaa kon li nga xam ne mooy xajjale diggante ab jullit bañ nañ ko sax baat bi jullit lay firi jullit mooy kuy julli kon li tàqale kay ab yéefar ak kay ab jullit la leen tàqale seen diggante li fi dox mooy julli kon mbokk jullit yi jullit tolluwaay boobu la am ci lislaam bokk na ci liy wane ab réyaayam ak màggaayam mooy mboolem farata yëpp sunu borom ci kaw suuf la ko farataalee waaye bu dee julli nag sunu borom ca kaw asamaan sa la ko farataalee dafa woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jugee Makka dem almasjidul aqsa jugee fa def mi'raaj dem ba ca boromam ba jàkkaarloog boromam sunu borom jox ko julli kon loolu li muy tegtale mooy wàccuwaay bu rëy boo xam ne julli am na ko bu dee yeneen jaamu yàlla yépp nag day am waasita day am intermédiaire boo xam ne sunu borom dafay doxale am malaaka mu ñëw wax yu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu des julli kon loolu li muy tegtale mooy màggaayu julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamee ne rañaan na dem ba ca boromam mu jox ko julli jox ko fa lim bu takk juróom fukki julli la ko joxoon waaye bu muy wàññeeku Seydina Muusa alayhi salaam xamal ko ne ko lii bëri na saw xeet duñu ko attan muy dem di baagante sunu borom di ko wàññil di ko wàññil ba mu des juróomi julli waaye teewut Seydina Muusa ne ko dellul nga wàññi ko mu ne ko nag am naa kersa delluwaat di dem ci sama borom nan ko wàññil ma juróomi julli yi naa ko yóbbu rek bu ma demee taxaw ci sama xeet di ko julli moo tax Cheikh Mahamadul Fadal mu ñu doon fàttaliku démb daan na ko wax ci ay waxtaanam naan liggéey bi mooy julli mooy jaamu yàlla kon loolu lu mat a bàyyi xel la li muy tekk la mooy wàccuwaay boo xam ne julli am na ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li ñuy njëkk a isaab ci nit maanaam nit ki bu ëllëgee yowmal xiyaam li ñuy njëkk rek la ci ay jëfam jëf yi li muy bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen liñ ciy njëkk a seet xool ko mooy julli su baaxee lépp baax waaye su bonee lépp bon kon saa boo xamee ne jaam bi jox na julli wàccuwaay ba mu ko war a jox di ko def na mu ko war a defee bu ëllëgee suñu seetee ay jëfam buñ ñëwee ci julli buñ ko xoolee rek dañuy wax ne kii lépp ma baax comme julleem baax na rek la ca des lépp baax na waaye su julli bonee moom lépp la ñuy seet te buñ seetee lépp it mu doy waar lool moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daan na misaal loolu ci ay tomb daan wax naan dee leen julli te di ko jubal ndax képp kuy julli di ko jubal bu ëllëgee lépp loo dëngaloon julli dana ko jubal waaye wattandiku leen julli di ko dëngal ndax képp kuy julli di ko dëngal bu ëllëgee lépp loo jubaloon julli dana ko dëngal kon loolu dëppoo nag xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko kon bokk julli di julli li lay tegtale ak màggam mooy benn ci jaamu yàlla yi jaamu yàlla goo xam ne du teqali ko nit ki mukk maanaam xaala bi mu gën a taree situation bi fi mu gën a taree du tax julli wàcc la ndax nit ki dana dem ba feebar ba jéggi dayo ñu naan ko jullil kem na nga mënee muy xefake xeppi sax di julli kon julli moom du wàcc nit ki ci benn xaala bu nit ki feebaroon ba tëdd ci la hôpital it bu julli jotee war naa julli kem na mënee donte day junju ci ay bëtam moo tax ma dafa xam ne dañ naan na tëddee wetu ndeyjooram su ko mënul mu tëddee wetu càmmoñam su ko mënul mu jaaxaan waaye julli moom du ko wàcc benn yoon bu dee yeneen jaamu yàlla yi rek saa boo amee ngànt wàcc na la muy koor muy natt azaka muy aj màkka muy yeneen jaamu yàlla yëpp même benn des julli moom du la wàcc seen na saa kon loolu li muy tegtal mooy ab royaayam ba ci xeex sax julli ñi bu ñuy xare nekk ci toolu xare ba bu tàng jër du tax julli wàcc leen am na xaala boo xam ne danañ ko jullee kon loolu lépp li muy tegtal mooy màggaayu julli waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkoon ne kenn ci yéen dafa am dex ci buntu këram bés bu set mu sangu ca juróomi yoon ndax kooka dana deseeti tilim ñu ne ko déedéet kooku koy mënta tilimati bés bi rek boo ci doon sangu ñaari yoon saw yaram dana jafe loolu mu tilim sàkkaat ak bés bu set nga sangu juróomi yoon ci bis bi saxaaba yi ne ko kooku koy du amee tilim dootu amee tilim yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen julli juróom noonu la mel ki nga xam ne bés bu set dana jullee ko na mu ko war a jullee julli daf koy setal wecc ci ay ñawteef julli juróom ak aljuma muy aljuma ji ñu nekk ba keroog muy dellusiwaat maanaam julli juróom ak moroom ma ak aljuma ak moroom ba muy dellusiwaat dafay effacer nit ki
ay bon bon ak i bakkaar bu fekkee ne def na ko nam ko war a defee. mbokk jullit yi man ngaa wax ne li gën a màgg wala jëf ji yàlla gën a bëgg mooy julli te di ko defee ca waxtu wa. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ibnu Mas'ud daf koo laaj na ko jën jëf la yàlla gën a bëgg mu ne ko mooy julli ca waxtu wa. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ne na nga xam ne day topp yàlla gi gën ci topp yàlla yi mooy nga julli ca njëlbeenu waxtu wa. doo xaar ba waxtu wa jàll de waxuma laa nag sax nga koy bañ a def waaye doo yéexee ko rek daa jaaduwul waaye topp yàlla gi gën ci topp yàlla yi mooy nga julli ca njëlbeenu waxtu wa. mbokk julli di julli dafay tere jaam bi ki koy def daf koy teree def lu bon waaye daf koy teree def lu ñu sib sunu borom moo wax ci alquran ne julli dafay teree def ñaaw téef ak lépp lu bon. kon képp koo xam ne ma ngay julli te julli ga tereewu koo def lu bon tereewu koo def benn ñaaw téef na xam ne day julli la muy jëriñ ba léegi moom julli jëriñu ko ndax jaamu yàlla yi sunu borom digle yépp dafa am ay résultat nit ki bu ko defee na mu ko war a defee faw mu jural ko njariñ. weeru koor sunu borom def ne bu ngeen ko defee la ngeen cay fàggoo mooy da ngeen ca fàggoo ragal yàlla da ngeen ci jëlee ragal yàlla. asaka boo ko joxee daf lay laabal waaye daf lay musal ci caay-caay nay ak bëgge kon mboolem jaamu yàlla yi sunu borom digle nit ki bu ko defee na mu ko war a defee résultat ba cay juddoo lu koy amal njariñ la. waaye mbokk julli di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu noonu la ko waxee ci boo demee ci aljawharu nafis nee na julli dafay tere def lu bon ak ñaaw téef ñu ne ko loolu lu koy maye mooy mu ne bi sababil xusuu'i ci sababu sa ragal yàlla ca biir julli ga looloo koy maye. kon mbokk julli di war nañu sàmmoonteeg julli bu baax a baax di ko def ca waxtu ya di ko jooxe it ànd ak sart ya mu laaj ca njàpp maag toroxlu gaag lépp ndax mbokk julli di julli wàccuwaay bi mu am ci lislaam dafa rëy boo delloo ci téere bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf koo bind te tuddee ko tasawudu sigaar boo ci demee dafay fekk moo wax ne ki nga xam ne dafa bañ a julli te bañ ngaa julli li ko waral mooy def ne moom du ko def rek weddiwul julli gëm naa julli waaye du ma ko def sëriñ bi nee na kooko dañ koy xaare ba waxtu wa des ca mujj ga maanaam waxtu dafa am lu ñuy tuddee muxtaar am lu ñuy tuddee daroori mooy ñaareelu xaaju waxtu wa nga xam ne ca waxtu wa fa lay jeexee suñ ko xaaree ba nga xam ne waxtu wa benn rakka dong moo fa xaj ñu digal ko ñu topp ko di ko digal mu bañ a julli su boobaa kooka dañuy jël bakkanam bu fekkee ne l'islam ma ngay dox dañuy jël bakkanam ngir lan ngir ñàkk gum ñàkk julli weddiwul julli waaye def ne du ko def sëriñ bi nee na kooku su boobaa nañ jël bakkanam ab julli la de ndax weddiwul julli dana du ko def rek su boobaa kon dañuy jël bakkanam danañ ko defal li ñuy defal ab jullit nag sëriñ bi sax dafa wax ne bu ñu demee ba di ko jullee ndax ku faatu dañuy taamu nit ku baax ñëw taxawee ko jullee ko waaye moom nañ wut benn waaye bu yamamaay rek mu jullee ko ngir loola nekk ak xupp ci boroom ñi nga xam ne dañuy sàgganee julli waaye mu ne nag ci nga xam ne moom dafa weddi julli moom dañu moon julli moom gëm naa yeneen tonk yi waaye gëwuma ko sëriñ bi nee na kooku ab yéefar la kooku dañ koy rey te buñ ko reyee yéefar lay doon duñ ko sang duñ ko jullee duñ ko rab fa ñu rab julli ña kon loolu li muy tegtale mooy wàccuwaay boo xam ne julli am na ko ci lislaam kon mbokk julli di julli lu mat a bàyyi xel la moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ci al jawharu nafis boobu ma doon wax ne képp xuma sax koo xam ne da ngaa bañ a julli waaye nee na ku ko yéexee rek te amoo ca ngànt am nga bakkaar bu rëy kon mbokk julli di julli lu mat a taxawee la waaye lu mat a bàyyi xel la Sëriñ Tuubaa radiyallahu bokkoon na ci ay naalam yu gën a rëy mooy julli ndax mbokk julli di dañuy yëg ne sëriñ bi barab yi jaar yépp mosuñoo dégg benn barab bu ñu wax ne sëriñ bi de fii moo doonoon këram dañ naan fii la jullee woon rek la ñuy dégg barab yi mu jaar ci kaw suuf yëpp fu mu mas a nekk ba ñi nga xamee ne mi ngi njaareem gii nekk iqaamal jabriya muy résidence surveillée amul wenn waxtu wow daan na ko jullee ci biir këram ca jumaa ca jàkka ji rek la ko daan jullee kon loolu li muy tegtale mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fu mu tegoon julli waaye royee ko ca sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci naalam yi nga xam ne moo gën a rëy bi mu fi bàyyi ko mooy jumaam ji te Cheikh Mahamadul Fadal moo doon tudd léegi àggaleel ko ndax dañuy wax ne sëriñ bi bokkoon na ci ay naalam mooy ñett yi muy jumaa ji ak jooxe ponkub aj makka ak daaree xam-xam te ñetti naal yooyu yëpp nag a Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne moom lañ doon fàttaliku démb moo ko àggaleel ndax ku ne xam ne ne jumaa ji ñu ngi ko ubbee ci ay loxoom la àggee ñu ubbee ko ci ay loxoom waaye daaree xam-xam jee nga xam ne mooy daarul maarif nekk ci jumaa ji nga xam ne ñu bëree bëri jaar nañ fa ci ay kàngam ci borom xam-xam Cheikh Mahamadul Fadil moo ko fa taxawal waaye it moom moo ko ajali mag kon yooyu yëpp li muy tegtal mooy bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dara jiituwu ca julli ak taxawal ay jumaa ak i jàkk moo tax yàlla fay na ko ndax dëkkam bi mën ngaa wax ne Sénégal dëkk bi moo fi ëpp ay jumaa ak i jàkk kon yàlla nu yàlla defal tawfiq te defal nu taysiir bool nañ ci ñi nga xam ne dañuy dégg topp
dañuy dégg wax topp la ci gën a rafet allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar